mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. salaamaaleykum wa rahmatullah jamaalul aqdaar al xaalam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm sutura tawfiq di sax daak barke Seexul Xadim di siyaare tey mbég lool ci mboolem information yi ni ngeen koy wàcce am na solo lool wax dëgg yàlla macha allah si Fall Dramé maa ngi lay siyaare te Cheikh Mariam maa ngi lay siyaare di siyaare doomu Palestine. waaw information yi da wax dëgg yàlla moom mi ngi wàcc de waaye nag américains yi xam naa ne moom liñ jàppoon néew nañ information biir Iran loolu wax dëgg yàlla américains yi moom fii mu ne moom néew nañ information biir Iran te it mboolem espionnage yu bëri ya fa nekkoon yu ci bëri gars yi na ma ko waxoon démb ci guddi rek ñu ci bëri gars yi dañ leen a sàkkal pexe ñenn ñi dañ leen a jàpp ndax Amérique xas na ba déployé li mu déployé seenug rëy yaxut dañoo rëy te américains yi daanaka yaxut yi ñoo leen di guider rëy googu leen daal nag moo tax faaw ñu song moo tax man mosuma woon ñàkk yaakaar ne danañ song waaye nag xam naa ne lañ ci bëgg moom duñ ko am moo tax yaakaar naa sama wax yëpp maa ngi koy wax Amérique moom bu jekkee dana song waaye nag ñoom fii mu ne nii nag dañ koo anticiper song mii dañ koo anticiper te it Amérique li ko doon xaar lépp xam na ko te fii mu ne nii nag dafa rëy te nag dama gis nga Amérique daal ak toroxam moo nar a nekk nii ci sunu kanam ndax ñoom seen cong mi niñ ko bëggoon a réussite defuñu ko donte ne nag am na ci ñenn ñoo xam ne ñoom ñi ciblé ne na rey nañ leen ndax ñoom rawatina ministre de défense bu Iran bi nee nañ rey nañ ko loolu lañ wax ci seen cong yi beneen ba ca tegu it Ali Khamenei nee nañ rey nañ ko waaye bi ma xoolaatee ci yeneen seeni israéliens yi ñoom tamit ba tey nee nañ ñenn ñi nee nañ loolu ñu wax daal amuñu ci benn xibaar bu leen leer ba xam faat nañ ko wala faatuñu ko yenn xibaar yi ñu biral daal leeru leen ñoom ci seen biir ñoom ñooy waxante ñooy weddiwaat ci seen biir te loolu nga xam ne it am na bi mu nga xam ne nag Iran nag répondre vague yi nga xam ne jóg na moom Bahreïn moom Iran def na ko dóom baasu Bahreïn bi Iran def na ko dóom baas bi nekk Koweït noonu bi nekk Ordon noonu Arabie Saoudia noonu Qatar Émirats allahu akbar bi nekk it Bagdad maanaam bi nekk fii ci Irak boobu it def na ko dóom Israël nag moom Sees Mossad ba moom waaji rajaxe na lépp beneen ba ca tegu it sànq mi it maa ngi gis benn information wax dëgg yàlla Iran benn avion bu jógee woon côté Bahreïn googu noonu ba mu intercepté waaw daaneel ko sëñ bi Iran ñooy caaxaanuñ de wallaahi caaxaanuñ te ñoom it la ñu waxoon ca lañ nekk ñoom moom la ñu waxoon ca lañ nekk amul cong mu limité wu amul cong mu kii buñ xasee ba cong daal nañ xam la leen cay fekk ñoom danañ ko jël au sérieux te fii mu ne nii nee nañ nag lii Iran lii mu def nii lépp nee na nag ab lancement la rek film bi ñëwagul kon nag nar nañoo gis lu yéeme. Amérique nag iranien yi wax nañ ne rey nañ ci soldats yi Amérique yi lu ëpp 200 iranien yi nee nañ rey nañ ci soldats yi Amérique yi yu ëpp 200 Amérique nag moom ñoom ñu ngi weddi daal waaye nag européens yeeg ñëpp ngi génn di wax. kon nag soldats yooyu ñu rey da ngeen xam ne kon soldats européens yi ñoo ci ne OTAN la rek ñoom ñoo taxawoon ndax Iran nag mboolem côté yi mu ciblé yëpp dóor fa bombardé fa bombardement yooyu yëpp mu def dafa am avion yu fa bàyyi ko woon doon ñëw waaw doon def si attaque bi nag nañ ko bëggee woon amuñu ko dafa échec waaw te Iran mboolem frappe yi mu def yëpp da ko réussite fii mu ne nii nag bëri na militaire yu blessé bëri na militaire yu faatu bëri na militaire yoo xam ne ñu ngi daw di tasaaroo ci biir mbedd di daw di laaxatu ci kër jàmbur yi kon daal mbokk yi ci weeru koor yu ñu nekk nañ ci ñaan yàlla gën a defal ndam Iran defal l'islam ndam ndax l'islam rek moo ciy yëkkatiku Iran daal boo amee ndam l'islam am na ndam kon nag na jullit yëpp àndandoo gën a dollee ñaan yàlla defal ndam ñi nga xam ne mooy Iran. am na missile boo xam ne dañ ko doon jéem a intercepté far missile ba rëcc daal di bombardé fa nga xam ne maanaam ay civil demoon nañ fa waaye nag missile moom ba mu fa dalee moom doy na waar waaw fee nag nga xam ne mooy Seesu Mossad bi moom ni ko Iran def moom kenn mun laa wax lu mu doon te Iran nag fii mu ne nii mi ngi taxaw di surveiller xam naa ne port avion yeeg yooyu noonu deuxième vague moom bu dikkee moom bu jëflante rek dana demee neneen kon nag loolu ngeen bàyyi ko xel waaye daal li wér te wér mooy bu dee nag ci côté Samalul Palestine moom foofu moom Iran bombardement yam fa def moom bëri na lool
Amérique maa ngi gis muy wax di wax naan ay citoyen yëpp nañ daw génn biir Liban ndax ñoom xam nañ ne kon Hezbollah moom tamit léegi mu yëngu te xuusi yoon yi ñoom ñëpp li ñu doon xaar rek mooy affaire yi tàmbali. waaw information bi ñuy wax nag ci Xaaminaa nag boobu moom doonagut lu wér waaw doonagut lu wér ndaxte ñu ko war a dëggalagut ko waaw waaye daal na ngeen bàyyi xel ne moom affaire yi moom fii mu ne moom mi ngi yéeme de nañ ñaan nag yàlla gën a doolee defal ndam Iran wax dëgg yàlla fii ñu tollagul nii moom noonu li ñu bëggoon amagun ko te Iran nag li mu bëgg li ci bëri nag mi ngi koy def moom nee woon na du cokkaas kenn waaye ku ko cong da nga ci bëgg a génn mu tëla kon nag ñu àndandoo seetaan ñun ñëpp tey ñaan bu benn jullit fàtte ñaan nañu ñaan rawatina fatiha nañ def fatiha bu sell def alam tara kayfa fa'ala rabbuka 11 fois ñaanal Iran yàlla defal leen ndam. beneen ba ca teew it Iran bil xarabi moom it mi ngi wane yeneen information waaw wane na yeneen information yoo xam ne wane na ne président bi mucc na wane na it ne te loolu it ministre des affaires étrangères moom moo ko wax nee na it Ali Khamenei it mucc na nee na it ki nga xam ne mooy doom ji it mucc na donte ne doon nañ ko cité ngir bëggoon ko rey waaye mucc na. beneen ba ca teew it nee nañ bëri na ci dirigeants yi ñoo xam ne ñu ngi leen doon ciblé waaye yàlla dogal na mucc nañu ci waa gouvernement bi nee na gouvernement bi ñu bëree bëri doon nañ leen ciblé waaye yàlla dogal na mucc nañu waaye nag donte ne nag am na ñaar niñ ko waxee ñoom ne am na ñaar kilifa yoo xam ne it faatu nañ ci gouvernement bi waaye it ñoom biñ noppee lañ ca teg mooy nee nañ guerre moom noonu la da ngay rey ñu lay reyal waaw kon nag ñu continuer di suivre rek li nga xam ne mooy xew yéen waa Jamaalul Axbaar al Aalam waaye li solo si mooy na ngeen bàyyi xel ne guerre bi li ci laxasu bëri na Iran day xeex ak àdduna bépp sauf Chine Russie Corée du Nord à part ñooñu mën naa ne ñi ci des ñëpp daanaka dañ cee taqrib waaw Turquie nag moom dafa wane woon ne moom yoram néew ci waaye nag ba tey it iranien yi ñi ngi taxaw di ko siifur rek ba xam baasam yooyu noonu te neewoon na baasam moom mayut benn avion di fi déparé di jëpp ngir jéem a ciblé pour bombarder Iran loolu moo xam nag wax dëgg yàlla du neexee déggun ndax ba tey jii nii amagul benn avion boo xam ne déparé na foofu ngir bëgg a bombarder Iran avion yi nga xam ne nag jugoon nañ di bombarder moom yenn di bañ del si amuñu fu ñu wàcc waaw bu dee Xatar yéen yi bañ del si fu ñu wàcc jafe neen bu dee Bahreïn nag moom la fa am moom kenn mun laa wax nu mu dem Émirats arabes it am na ay tàkk-tàkk yu rëy yu fay am kon na ngeen bàyyi xel ne daal jamono bii ñu tollagul nii même nii may waxee ni sax maa ngi gis information buy jàll même nii may waxee ni sax maa ngi gis information buy jàll buy ci Al Arabiya buy wane ne am na benn bateau guerre bu Amérique boo xam ne Iran bombardé na ko allahu akbar kon nag yàlla na yàlla gën a doole taxawu Iran